والحمد لله قديم الباقي ففي الجمال والجلال حمد وفي الكمال مظهر وحب في الفرق والجمه نقول العمد ومنتهى الجمه نقول العبد كن ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت فسير عبد وبطنه عمد kon mbokk yi ci islam ci iman ci ihsan ñu ngi nuyu jamaa bi yépp di leen ndokkeel ci liñ bokk ñun ñëpp te mooy diini islam diine boo xam ne ko tax a jóg rek mooy jàmm borom diine ji mooy Seydina Muhammad li wartu wéer alquran nee na nañ ko roy képp ku roy dal Muhammad ci wax ak jëf danga dugg àjjana waaye ku uuteeg moom ci wax ak jëf danga dugg safara nag néexut àjjana moom neex na te bakkan lim gëm mooy lu neex rek la bëgg bakkan bëgg bi bëgg lu neex moo war a muy sàkk loo xam du ko jëriñ du ko mos a jëriñ lii jëriñ jaam bi tey ak ëllëg mooy topp ñu dal Muhammad ci wax ak jëf képp kenn ci ñun nag ak koo mën a doon ñaari bakkan moo ànd ak yow ñëpp ci loolu kalaamu rabbi bi moo ko wax borom subhanahu wa taala moo wax te bala ko wax sax dafa koy juróom-benn ngeen li muy waxee soxla na ko lool wa samsi la déparé wa duhaaha samsu nag fi nga waxee lii ci kaw samsul tudd mooy jant bi duhaaha mooy yor mooy su fenkee loolu mooy majaasu loolu mooy xistu aaya bi jàng bi njàng ci arab loolu lañ jàngal waaye du loolu seekal islam dafa wax ne zamsu saati laysa laal xurub jantam ci kooku nag mooy dal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jant ñaar la bii dafa ñëw pour leeral bët yi képp ko am bët bu jël fenkee nga mën a gis sa morom bu soxee nga am lamp gis sa morom gis la bu soxee nga amoon lamp danga fi nekk ma nekk tu ma gis kon gis du ndigoo yaa ngi am bët ma am bët njënd bi solo lamp amul ñëpp fi nekk lëndëm moo tax bi gars yi waxee ñu sam deena nag avocat yu ñu jàll mooy Cheikh Islam avocat bi fii Sénégal ne afalat samsu diini ismaata taha luy kaw mu ne su ma xamal waraa salaamandala afalat samsu diini ismaata taha zumaama wara salaamandala jërëjëf pour nga xam ne Cheikh Islam du moromu gars yi Sëriñ Sénégal yëpp rey nañu dal Muhammad suul ca liggéey ca barrière or ba ñu ne yeneen bii bu dee àdduna tukki buy dee àdduna tukki moo tax bàyyi mi xam yoon bii moom dafa wax ne gars yi sëriñ si def leen nag ma xam ne buy dal Muhammad mu ne afalat mooy solo
ne samsu diin jantat diini ji solo kañ lay solo mu ne ismaata taxa bu fekkee taxa deena bu fekkee taxa deena kon li ñu bëri mooy déegul ismaata taxa bu daa dee kon déegul su ma amoon waraa zalama dalal nee na bu taxa dee rek li defoon yëpp nag ci lu kenn amati kenn ko leeral dara bàyyi nga diwul waaw fu mu ne bàyyi diwul nga wax waaw fu mu ne ma ne wala fi xabri xayatu fataha xeeru faani fa sarka bisul tixaar fi xabri xayatu fataha xeeru faani fa sarka bisul tixaar xam nga ko am ba da ngay lay li nga wax ma répété dafa ne afolat sol lan moo soo mooy samsu diin jënd diini ji sol waaye kañ lay sol mu ne ismaata taxa bu taxa dee su dee nag xam nu mel su ma amoon waraa salaama dalal mbinaa foon yëpp indi ci lëndëm ak yàlla subhanahu wa taala bàyyi fu mu ne mu ne woon luxu ñeen ñu dem ma fii qabri hayatu fataha mii mu ne xeeru faani du dee mukk bàyyi ko mën a mu ci biir rawda di dund rawda bi nag ban rawda la bàyyi wax léegi wala fii qabri hayatu fataha xeeru faani rawda boobu nag digul arab yow mi dig arab rawda bi du rawda ba nekk ca Medina déedéet waaye ba tey Medina nekk yaram mooy Medina rawdu kay fa suuf may ruuf kon fataha xeeru faani fataha xeeru faani fasaaka nag misul bi xam mooy day gën dee li nga tuddee mooy day tuxu ci ak maqam ci maqaama yoon say san mu ne bàyyi mu day tuxu ci maqaama demal ci maqaama jóge ci maqaama demal ci maqaama waaye du dee mbokk fataha xeeru faani fasaaka misul bi xam ñu ne bàyyi yonent bi nag yow ak mu noo mel parce que yow tamit da ngay dee ëllëg mooy dee man moo dee bàyyi nga ne man duma dee muy ñu ne nga bind ko ëllëgay tax mu ne isan sarafal waaruwul la an def na gis fa tii bakir ba ayam yow ne kay isan sarafal waaruwul an def na gis fa tii baqitu bi ahlaan bi yawmi day mel ne bàyyi mu ko joxe rendez mu ne bis dana ñëw sama ruu génn sama biir yaram bi tëdd day sang ne li may bàyyi muy noonu lii du bàyyi li tëdd nii moom du bàyyi bàyyi moom du lay mukk bàyyi ko bind lii moom du bàyyi li tëdd nii du bàyyi tey nag Cheikh Tidiane li tëdd nii du bàyyi du yonent bi du Cheikh Tidiane luy nëpp du Cheikh Tidiane lépp luy nëpp laaw du Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane moo ko wax ni fu mu ko waxee ay isanu mahjub ko si biir inma huwa kasaati li ci laawoo fa kon kon sa la du dee li tëdd du Cheikh Tidiane rek loolu moo tax niw bu tëddee ndeysaan xoolal yàlla mooy yëpp tam niw bu tëddee nii tëdd imam bi ñëw di ko jiit rek comme yàlla niw bu du baax le xanaa yàlla yërëm ko rek niw bu tëdd ku ngay jëndi mahjub aman na néew du yërëm wala boog xamoon yàlla bala muy dee moom moo tax liir bu juddoo ngay def ci nga def nit bu juddoo liir bi judd na nii liir bi égal liir da koy liir ba xam lan la du liir leer bi ngay liir ba xam lan la liir bi ngay liir ba xam kan la ak lan la soo ko liir te xamoo ko ne yaa xam waaye wax na man maay Muhammad wax na ne man maay Muhammad muy góor muy jigéen wax na man may Muhammad bopp liir ba du miin dënd ba du xaar ndigg la nag du miin tànkee nag kon wax na man may Muhammad yaa ko doxal ci beneen tur ngay waaye dëgg tër bi mooy Muhammad tey moom la du Muhammad xam nga fii mooy tax du moom ah kay moom la moom man la sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant yàlla baax ci Cheikh Islam lim jàngale ne li bàyyi jàngale léegi ne Yunus du mos a dee mukk
yàlla ak ne wax ma ana fiikum wax la moo ana fiikum rasulullah léegi nag gars yi fi ñu koy ñëwee loolu saxaaba yi la gaa doon wax ak ñàkk fulla saxaaba yi toog islam toog yàlla ñu dugg ànd yéen xanaa ñoom dañoo gëmm loolu ñu maanaam sax saxaaba yi doon sax yàlla ñu dugg ànd yéen yow kay dañ jut wax kon saxaaba yi ñëw ëllëg te fekk jamono ñu des saahir ba yan ji lay wax la moo xam lay ne xam nga xam ne mooy da ngeen ko ñu sam deena yéen loo ko yaakaar mu deena dé da yàlla xam ne ñu mu nekk yéen daay ma wax la ba ana fiikum rasulullah ana ñu léegi rasul wax ana Cheikh Tidiane yi képp keneen ci ñun boo xool sa bopp gis yàlla sa bopp laa sa bopp yàlla boo xool feneen xool ko sa bopp parce que boo fi anfusikum avant tubsiruun parce que rabbaka fii nafsika tatlu'an wa xiifatan ana ñu sama sakara bi kon nit ki na xool boppam gis yàlla ana boppam te bu gisee rek yow ko jógee fi sooy gis yàlla sama pare jógee fi yow soo paree ci yàlla bi gisee li mu dal Muhammad yonent yàlla ma sax boo xoolee gis sama rek amatoo lay alquran nee na wax la wala fii ko rasul yàlla nga ànd yéen ñun ci sama nga ànd yéen ana ñun mooy lan ci ñun ku nekk naka loolu sax mooy lan ci ñun te bu ngeen coono nga dee buy jógee ci yow nga faatu Israël Nuuhun mi ngi am na yow gis nga Ibrahima mi ngi am na yow gis nga Moussa mi ngi am na yow Isa mi ngi am na yow moo tax foofu Moussa wa Ibrahima wa ruuhun kullun taw sa min haadi amiin fóolu ko kon dañuy jege ndaw sax ñun sax xamale ko yàlla léegi nag luy Nuuhun luy Ibrahima luy Moussa luy Isa te Nuuhun amul Nuuhun musula am dina am ko Ibrahima amul tudd ko sa am Moussa amul tudd ko sa am Isa amul tudd ko sa am ku am Seydina إن هنا الغفران آدم من قبل وأما الأسماء من زلزلين xam nga li tax may la am xamul tax ma la am yu ndaw sa islam yonent yi yëpp 124 000 prophètes yi jàngoon min Adama ila Isa amul ci kenn ko am takkandeer la yoon ci tam takkandeer jëwit ba mu ñëw moo tax Isa bi mu ñëwee ñoom mi mujj Isa mi mujj ñëw bi mu ñëw xamul wax bu mu bashiran bir sol jaati lu ismo maa ngi leen bi ngi toog mu ngi tudd ismo Ahmad xam nga Isa Ahmad la wax kii tudd nekk Muhammad Isa Ahmad la bul wax ne am mooy Muhammad la déedéet Ahmad du Muhammad Ahmad du Muhammad Ahmad dafa am Muhammad booy bind Muhammad da ngay bind teg bi bëgg naan nii naan Muhammad waaye booy Ahmad da ngay lii ba pare dóor bi na xaar min dem bokkuñ maqaam te Isa moom Ahmad la waxoon léegi nag catholique yi réer ne Isa kat comme Ahmad woon te ki mu doon Muhammad bundu kii waaw Isa kat li rek ñoo réer musulman yi nag ñoo gën a gërëm ñëpp Isa bu demee kii ñëw mooy Ahmad kay Ahmad mooy ñëw waaye bu demee Muhammad nag mu jaaxal na nga Ahmad mooy Muhammad déedéet Ahmad du Muhammad Muhammad mooy ku sant ci àndu arab yi Ahmad nag mooy ki gën a benn la ku ñu sant ak ki gën a sant bokkuñ ma xam lu ñaaw waaye mu yëg sax bu ñëwee feeñ moom tamit saa yoo mooy Muhammad ba dama nekk Ahmad daa ko ngeen saa moom mooy Muhammad ma ne boppam ba lan la woon dënn ba lan la woon biir ba lan la woon tànk ba lan la woon mooy Muhammad kon dëgg la ana Ahmad mu ne allah akbar kabar doo waxee ca dënn ba ali ma fokk yu so loolu du alif rukool du haa sujootal du miin daayal wala Yusuf Ahmad kon saa Ahmad la ba saa Muhammad la ba tax Ahmad jullee ngoo moo tax mu ne allah akbar rek léegi lii fa Ahmad bu rukkoo nekk xaru Ahmad sujjóot ci mii tayal ci dem ndax isa ñu waxul dëgg koo bu ñëwee lii ma xam ndax su kabaaree ca liif nga xam nga la koo mooy Nuuhun la mu joxul Nuuhun la nangu da koy amoo man maa amoon mu rukkoo xam ci mu rukkoo ci Ibrahima amoo dara man la woon mu sujjóot fan la mu rafu mu ne la koy pardon ca kan ca Moussa nag Moussa amoo dara mu suul ca Isa daal toog nag tahiyaatu
muy ruux yi zakiyat jism bi tiibaat xal bi léegi mu ne si asalaamu ayyuha sallallahu alayhi wa sallam kuy nëbb yu kon mu ne mu ngi nuyu boppam sallallahu alayhi wa sallam moo tax julli xam-xam la du këpp këpp da ngay def gis nga kabaar kese kabaar picc yi mën nañ ko picc yi ak ñoo mën a kabaar te safara lañ jëm taxaw nii rek ne safara kooku man garab yi mënuñ ko garab mën naa taxaw du loolu ko su jóor kese mbaam mën na am fas ak bëy ak nag gis nga suuf si jaan mën na ko jaan ak suuf si ak ndox ak yàlla yi toog mbottee ak mbottee mën nañ ko mbott ak montagne xam nga ñoom li mënu téyaatu zakiyaatu téyibaatu asalaamu ñoom lii la mën ko ñoom mënuñ sëlmal moo tax mi ki mën sëlmal nag moo la sula saay moo tax buy sëlmal nag fan la sula boobu ci boppam rek lay sula xam nga bu toogee nii di taay xam nga ba muy julli fu mu taxawoo julli mooy déndee kan julli mooy déndee yàlla moo tax allah akbar fu mu taxaw nga xam ne kursi daw xam ne kursi yàlla ak moom nekk benn jëm muru ko ci xàqatul Muhammad rafu fan ci Ahmad yi su ñëw ci xilaafa laay mu ngi taayee nag bu toogee nag moom ca naaw suuf bu toogee jëpp nag muy suuf bu toogee ne sirri taxaw boo taxoon tey mooy toog nii ak tey yaatu roogam mënu ko woon tey nii muy roogi tam mooy suma koon damal gi mu defal ne encore suñu asakatu laay daal de taxaw boo taxoon fële raxtu la ko ba tey mooy nit ki tey mooy sama suñu tiba saatu laay mooy sama suñu bu te mooy sama xol asalaamaaleykum yow nabi mooy sama nafsu bi fii la amatu kenn salaamaaleykum kii rasul sallallahu yóndu bu rëy bii la képp ku ko topp réeree ko manaan deena safara nga ma ne képp ku réyoon teel moom safara nga jëm bàyyi ma ne ku gën tegal ci àddina bi kan moo gën a tegal ci àddina bi ki réyoon tii ba kuy rey tey ku la dee rek yaa ko rek yóndu ku la dee rek rey ko te moom dee tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bàyyi ne moom baaxil fi la xam ne ba maati waxu moom yonent bi baaxil fi lay xam ne ba maati demal فهو باق في الله قبل مماتي ثم من بعده على كل حال xam nga li leer huwa mu dafa baaxil fi Allah qabla mamaati dafa des di yàlla fekk di am dégg nga ba dafa des di yàlla fekk di am huwa baaxil fi Allah qabla mamaati njëkk dee di ñëw waaye yontu nag comme déegul yàlla mi mu jeexoon ba des ci moom muy des ci moom yàlla fa dee saa yow dégg yàlla dee nag nañu som dee la saa boo dégg ko tàgg yàlla nañu yàlla demoon dee nag ñu som dee la waaye fi yàlla déegul du dee mukk dee sallallahu alayhi wa sallam wax baa nga fa ne xol ma mat loolu la bàyyi kon képp du som dee nag ngay wax nga ne yàlla dee lu tax alqa ma ko wax allahu wa rasulu xaqu an yubbu wa an yubbuhuma an yubbu rek la wax waaw ñaar ñu nekk benn nga war a reykat bay fi kenn du sotti mukk du sotti bu reykat bay fi kenn reyal ñëpp rek maa ngi bay fi ñëpp reyal ñëpp maa ngi bokk ñëpp képp ku rey yu teel sax ma ne safara gi ko may dox tey ku dul bàyyi daa rey nga ko ku dul bàyyi gis rey nga ko bàyyi rek moo ko tudd bàyyi moo taw yàggal mu ne man bu ma sax ñu tuddee wala jóoru waaye man sax man xataa yu sama ci ma lay génnee jamono boobu ma jibbo tey loolu ki ko woon jibril ma waxoon ne jibril moo ko diwoon jibril moom ma diggoon ne yéen sam dana ngay sëñ bi cëmbali jamono ñu ne ko naka la mën a yéen sam moo ñëw ci peut-être jibril dafa ñëw ci yéen sam fekk mu toog mu su ko ci kanam ne ko ma maanaa islam ma maanaa islam mu ne ko islam de mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah fa leen benn iqaamu salaat itaa'u zakat sawmu hajjul bayti mu ne ko sadaqt bu dee lii mooy islam day dem wala nga ci dégg ko lii du islam lii mooy chariatul islam yi yoonu islam ak islam julli koor asaka dem màgg ñeneen benn sëriñ lii du islam lii mooy yoonu islam mu sàkk ko encore ne ko lii iman mu ne ko iman day mooy an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal axir fii nag gars yi ne nag xaddaaw dogal ya ñu bëgg a def benn xëy na ma sëriñ gars yi bëgg a def benn ah xëy na ma sëriñ ñaar lan kon set la du si set la set maqam moom mooy nekk wilaay set yàlla la te loolu leer na asal juróom-ñaar suuf juróom-ñaar la kon set maqam leer léegi mu ne ko luy ihsaan mu ne ko ihsaan day mooy amal ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu waaw xanaa kon gis na war a dagal la ma ci dégg taraahu ka annaka taraahu mu ne da nga fa in takun taraahu fa innahu yaraaka
su fekkee gisoo ko moom yàlla mu ngi gis déedéet déedéet dégg nga ka annaka naka yow taraaxu na nga gis yàlla kañ la ilam tam soo fi nekkutu rek taraaxu gis yàlla subhanahu wa taala kon nit ki fekk mu fi nekk du gis yàlla soo fi jógee yàlla fi gis kon bismillah suñu gan yi maa ngi def sopp naa ko bismillah ngeen xam ne kon mbiru Cheikh Ibrahim nii la mel Sénégal sëriñ si nag kenn ko nanga war topp naa ko ba mu nekkee leer topp naa ko ba mu nekk ci ndigal bàyyam topp naa ko ba mu nekk ci Amina topp naa ko ba mu juddoo topp naa ko muy xare sangam ak ba mu dexee ba ñu gis xam naa kan nga suul mën lee kenn suulu loolu sa wax rek la yéen tam kenn du ko suul loolu yaa ko wax rek nag du dëgg yéen tam kenn du ko suul yéen tam moomu nag bàyyi ñoo xam dafa ne atteetu ko saraxa suba kër la indi nga teg ko say ko sol mu téye ma waaye léegi fan la nekkee liir fu mu nekkee xale bu góor fu mu nekkee paax أتيتك صرفا ثم تهله وإنني أتيتك صيفا لا يزال مطيما waaye mooy yéen tamit sax ataytu ko sarxam maa ngi ziar la donc bi nga nekkee liir su ma kaxlam waaye ba nga nekk xale bu góor ba ko nekkee siyaar naa wala muy di attiré ko Cheikh ba nga nekkee paay siyaar naa te laay Saalum du ma dee Amadou Moussa bi nga nekk naa Soudan bi nga nekkee ci biir raw bi man moo desoon bu dindee sa laa ko mu tay ma boobu égal bi nga nekk ci raw bi sa dugg siyaar te loolu nee naa gis arrêté daal li ñu gis yàlla mën na ko li bay gis kenn gis ko pourtant bàyyi ko mu laaj benn question man waaye yéen taalibe yi yéen jaam yàlla xanaa man li may gis kenn gisu ko xëy na sama ara wala kii suñu at ku ko day ma ko laaj léegi nag mu ngi mel ni liir bi ba ko ndem ëmbee ci biir ba 9 mois la ko ëmb ndax bàyyi boo dégg diine bàyyi rek lañ dégg mu ne islam iman ihsan indi ay manasir tawbatu istiqamatu taqwa manasir sukku ixlaas tumaay masalil muraqaba mushahada maarif ñu xale ma déedéet lii bu ñuy jéegee pour jóg ilaa tawbati ba amal bàyyi na kon nooy am nga léegi puus bàyyi na ne kon bàyyi liir ba mooy islam yaay liir ba muy iman kay ëmb muy islam bu jur nekk islam dégg nga de ba mu nekk ñaan bàyyi bi tudd islam moom liir mu toxoo ci yaayam tudd iman ñu ëmb ko ba tudd islam bu jur tudd islam moo tax bala ñu dina am day daw 9 fois lay daw day daw taw bëtu islam mu taxaw la day daw ci biir yaayam ba day daw taw bëtu islam taxaw ba nekk 3 mois 3 mois yooyu moo tax yàlla bind weer biddiw weer dem mu dem encore ca lañ suuf rek may yàlla bind garab doy mu dem ca muraqaba yàlla bind waaw muraqaba yàlla bind guddi mu sox yàlla bind bëccëg maa ngi yàlla bind bis bu lii ilal yàlla bind ndox mi nag ndox mi taw bu fa nga départ foo départ ndox foo mu ñett ndox waaw ndox ba nag dafa jëlee xam lu baax sallallahu alayhi wa sallam kon ñu tax sax affaire la ñu leen tamit du dee gis nga kawlu bi alam bi kenn ku ñu sooy tey fii ay asamaan ak jant ki weer ak yow yaa dof bu asamaan maa ngi doon njëkk léegi wa samsi wa duhaa faa de ko sax wa samsi wa duhaa xam nga sams boobu du sams bi nga xam mooy ñu ngi doon fay ci nubuwut di kan di Ibrahim foofu ñu doon Ibrahim wa samsi wa duhaa bu ne war a xam isa talaha loolu moo doy waar xam nga xamar kuy xamar mooy Seex Tijaan yow yàlla bu ne liimal di ay biddiw ki weer gi ñetti du foofu xam du lii kon wa samsi wa duhaa léegi sam ca mazhar ba ak ca xaqiqa wal qamari isa talaha am nga ñaar lu dem wa nahari isa jallaha wala isa am nga ñeent usmay wuma wala ruma am nga juróom-benn xam nga loolu muy firi nubboo fi nubbooti wilaay fi nubbooti nubbooti fi wilaayati wilaay fi wilaayati nubbal fi xalaafati wilaay fi xalaafati ku xam teel lépp de lii ma juróom-benn nit ñi juróom ngi yàlla wax ba pare lii daal nit ki par na fan par na léegi lu des nafsu yàlla kon yàlla nag war na sën na wa sa waxa xam nga yow yàlla diggante ay weer ki bind ko jënt
téléphone naan wala sama sabaa mais lu am munasaba sax ah am na munasaba jant yor-yor guddi bëccëg weer ak salaat loolu am nit am munasaba waaye fa xam nga ne am munasaba léegi bi mu ne ma sama sabaa nag bakkan bi nag ak ki ko bind yemale ko bakkan boobu la yàlla raf nag fa alhamaha fujuraha wa taqwa ñëpp ko xam xoolal sëriñ bi lu mu goog di nga nga ciim ci dara fujur ma taxawal maa ngi wuyu bàyyi fi nga yoo bàyyi fujur bi nga am na yow ñëpp cee fekk dama ci Baye Niass Baye Niass mooy docteur fujur bi kii rek mooy ay fujur bi wala jaaru akbar bàyyi ko def jaaru akbar ki ko mën def mooy Baye Niass ku dul bàyyi jaaroo bàyyi ma sax akbar en tant que ca Makka ka ca Makka sax askar la def askar ka ca Makka jaaru askar def te moo ko wax bi jëm bi ñaare bi jeex ci tabu xay tabu la ñu def tabu bi ñu ko doon def nag addimtu min jaar askar ila jaar akbar jóge ngeen ci jaar bu ndaw tax a jóg taxam tey foofu la mu jaxal ko xare mu jigéen ñi def léegi dañu jaar mag bi nag saa bay tiit yàlla su la jaar mag bi lan la muy nas wala xawa kan moo koy rey cum bàyyi moo koy rey bàyyi mooy ñëw fekkal yow nga nekk yéeféer moo tax bala ma dee jar yéeféer yi yow bëgg dëgg yéeféer dafa am bala jar yéeféer yi yow nag da nga cay génn yéeféer nga fujóor lan la ah ana yéeféer takkawaa lan la kon koo gis jullit la yéeféer tey naafeq la nit koo gis mu taxaw rek yéeféer la jullit la naafeq la yéeféer pire jullit pire avec pire nga boole nu mu ko doxee comme yan ñaar lay ñu moom man ñett laa ñu waaye yàlla ñaar lay ñu daa doon fujóor ak taxawal gis nga soo sàgganee ba sa fujóor bu rek taxawal lay doon yéeféer pire taxawal soo góorgóorlu nag ba taxaw rek fujóor bi lay doon jullit pire boo sàggee ba ñu ñaan nag ñu la sant xawle wala xawle nga defee naa fekk biir kon jullit biir yéeféer biir naa fekk biir kër yëpp a ceeb na kon la lay tamit di nekk jullit biir fi muy de barxam kon jullit doo ko jot ñu kër Cheikh Ibrahima xam nga maa ko wax man maa ne kenn nekk jullit biir fa ñëw ko bàyyi maa ko wax ma jël beneen Tijaan amul taaj kenn ni fi téye mu wér téye ko Cheikh Ibrahima te ku ma xaw ma uyu la ma ne Tijaan pour sa wér si bàyyi bay wuyu li mu wax yaa man yuridu tijaani ay musaafahatan fi bayti barama inna allah illa allah في بيت برامة إلا الله إلا الله لا إله إلا الله جيل بير في بيت برامة جيل بير في بيت برامة برامة هو يبقى برامة yaa ma njëriñ tijaan yi yow ne yaa bëgg a nekk tijaan bi saafante ak satan mais am mais si tijaan yi ay mu saafante fekk léegi ba ak Cheikh Tijaan muy lii soo ko bëgg am fii bay tabax mu ngi nii kay baal ko wax muy bàyyi taw wa taw taw yaa ma njëriñ ay mu saafante nii mooy mu saafa mu soo bëggee lii fooy ñëw fii bay tabax tout fi xam kaa fàq te li ma wax bàyyi li ma wax nii wala akul faradan wala barakatan fin anta fasil dahab waajatan ma ne bi mag ba Cheikh nag misku Moustapha bayta barama woon beneen te kanam bàyyi wax ne ana aqwam falaw noonu wala ko farande maanaam ko pare maanaam góor yàlla yi tax man maay mën a mën a yënti bi léegi wa aman liman aqwa dimuhu wa wasfa habibillah ndeysaan bàyyi si moo lii faqad alima aqwaam anni yaqdimuhu mu ne góor ñi xam nañ ne góor ñi la wax góor ñi dégg la baax bàyyi wax day précis wax
daf ne góor ñi xam nañ ne man may liggéeykat yu daal ma góor ñi waaye jigéen ñi góor ñi kan ak kan la ka ca Nàkk góor la ka ca Fass ka ca Sénégal ñii ñooy góor ñi kuru jigéen ñi moo tax góor ñi xam nga ñii may góor ñi kee mooy comme lu boo lu mu jur mooy njur kii nag borom wilaay comme njur kii jëm rek la comme njur yow la jur yow ah bu ñu la tax waaye yow dafa jërmal moo tax bàyyi la waxat xaqli waxat xalim aqwaam an yëkkati boobu mooy nag kaay fa waslu xabibullahi yulfa bi wasli jokkoo ak yu dal Muhammad su ko bëggee rek jokkal man ci man la kon Tijaan doo ko doon ci ñëw kër bàyyi ko wax kenn du ko jiitu ñëw kër bàyyi ko wax alxuraan sama rek moo di alxuraan wax na ko yàlla mu ne woon nañ mu wala sa jiru gës juddaan léegi luy nañ mu li sa jiru nañ muy saa yu may biddiw waaye du biddiw bi de soo ko bëggee moo la fa la nekk boo dem Isa madala saa yi ba maa xaw tubaab yi ne la wax idu ilaa loolu kon luy biddiw muy dal Muhammad garab kan la du mu ko dee allahu lu samawaati masul nóor yi fiiha al setun kanaha yuuxudu mubaarak ruu la di ko sëtt mubaarak ruu mooy biddiw yaram mooy garab ruu mooy borom Màkka yaram mooy borom Fass ñaar ñii ñoo ànd ci affaire ba li ñu ànd waaw arxaan ko ne woon nañ ma sa jiru fu ñu ci bàyyi ñu sujjóot ci classe bi guddi ak bëccëg fu ñu sujjóot kooku suuf fu ñu sujjóot bàyyi ak doom fu ñu sujjóot bàyyi ak yaay doom fu ñu sujjóot ca doom ja uru ak yaram fu ñu sujjóot ca xol ba moo tax bàyyi ko sëli xaalu isday wan sëti kullu isday wa sirruhu wa saali sirruhu salyaani ramzati kullu isdayni wa sirruhu fi isdayni wa zaaka sirru azali xam nga mooy bàyyi ko ñun dégg ak bët sëli xaalu isday wala bàyyi moo muy tekkiin mu ne yàlla julli ci ñaar ñi ñaar ñoo xam ne moo bëgg muy isar bëpp ñaar te moom la kat te moom mooy asal kat jul ci ak waahid yi ahad yi ak waahid yi te moom moo ko def ba pare danaa jox ne yàlla bàyyi si boppam moo ñu ci ahad yi ak waahid yi ci yow mi xam yàlla wala noonu ñoo ci amal te Muhammadu Ahmad yi taxaw ko ulu yi taxaw keppale ci dawaay yi mooy dawul si mu taxaw ci la keppale moo tax benn waaye dafa laaj ba kiddee mu ne ma ñemu kenn ku loxo ko xam ñaara doy ñemu kenn doy na ñaar ñemu ñaar doy ñeent ñemu ñeent doy 8 xam nga loolu mooy lan ñemu kenn muy asal ñemam bi doy na ahad ak waaye di jeex daxoon ñemu ñaar kenn ku doy ñaar wu ñemu ñaar yu doy kenn xam nga boo ci Muhammad ak Ahmad yi moom dafa jóge ci asal Ahmad dem ci udo yi kon ñaar ñi ñëw te ñeent ñi ñeent nag 8 nag ñeent ñooy 8 xam mooy dooru ism dooru zaati ihaata la ihaata ba mu jeex 2 4 6 8 ñeent ñi moom doy na 8 daa war ngeen waaye ñeent dafa ñemu ñeent ko mu doy 8 sallallahu alayhi wa sallam loolu yu sa moo ñu ko waxoon te bàyyi ma ko fi moo tax naan kul Cheikh Ibrahima nga problème ci islam maa ko wax diini islam ji am nga ci problème ci bàyyi nga ñëw ko di diini mën a leer ñun li ñor du bakkan du far parloo lu ne wattaan te xoolal buus na wax buus naa boo jëlee baay bi yaay bi doom bi mu ñaata nga am 3 mois mu gis yi ma nekk sax taw bu gis mu taxawaan ak yeneen 3 mois ñëw nga am ñaata sëq lay tubaay ñaata la 9 mu rakk Moussa ñaata la nga am 12 lii may laa ilaha illallah fukki arafa ñaar la ca asala ba mu judd rek di Muhammad Rasulullah moo tax liir balaa judd bi taxaw ci lay lay daw day taxaw ci lay di daw ba lay jeex te boo ci put ci Muhammad Rasulullah moo tax liir bu ne put nag dama xoolee ko rek 12 moo nekk ci man bana mbax ñaari bokk bakkan bokkuñ ne kii day yëg kii di wàcce ñaari dégg ñaata nga am 4 ñaari gis ñaata nga am 6 4 ñaata nga am 7 jumbax sowukaay di ba koy gis ñaata la 12 lay la mu musu lay ko
moo tax lii ku xam dugg àjjana moo tax boo nee ba àjjana góor yàlla yi fay oo bàyyi nee na man dama ñu mucc na sanam di ko bàkk bàyyi dafa dem ba àjjana àllaaxira laaw di bàkk yu tax lu mu ko wax asad أسوة وإنسانا سأرسله فيعمد المصطفى سعري كذا شخمي حتى يقول حبيبي أرشد النور وأرشد النور وأرشد النور واللي ما ko bàyyi saw kanam mu leeral ko saw dama ne bàyyi moo dem ba àjjana di ko contrôle di ko yónni di ko bàq di ko bëgg bàyyi noppi loo bëgg sàkkul ma jox la sàkkul ma jox la sàkkul ma jox yëpp la ko bàyyi yow ci wàllu kila sàkku naa suñu jëm sàkku ma fi gëm suñu جم